asalaamaaleykum maa ngi tudd Moustapha Sano doon coordonnateur Pastef fac droit mais aussi doon vice coordonnateur intercoalition wàllu et yeewi askan bi. est-ce que mën nga dellu si waat ci situation bi fa amoon ginnaaw bi ñu wootee concert casserole bi mu am jàmmaarloo ci diggante yenn ci étudiants yi mën nga dellu si waat ci situation bi. non en fait concert casserole bi comme ñëpp nuñ ko gisee ci àdduna bi wër nga këpp dañ ko def réussir si donc message bi jàll na. mu am des gens mal intentionnés ñu bokk maire national suba si ñu defaral ay 7 heures du matin dugg suñu néegu benn naataangoo fekk ko ba ci néegam ils étaient au nombre de 6 personnes ñiy jàpp ñiy jàpp ñee kenn ki di ko jël di ko jamati ko jox ko ay coups yu bëri plus de 8 coups de couteau fu mu koy dem bay jam si baat am benn xaritam boo xamante si chambre bi la nekk dañ ko jàppoon rëcc daal di teg loxoom ñu bënn loxo bi ba mu jaar ci put bi donc situation bu grave la te du moom kese la ñu gaañ am na koo xamante ni par surprise lañ dem di xool Mouhamed far moom tamit ndekete démb gor nañ ko jaasi donc situation yooyu noonu vraiment ñoo ngi koy déplorer di ci interpeller directeur COUD ne ko bu fekkee ni mënul doon directeur COUD ñu yóbbu ko feneen andi fa keneen parce que tey jii bu ñu la dénkee ay étudiants ñu fay jàngee bërëbu xam-xam la war a doon mais ay milice yor ay bande ki ñoom seen di leen nourrir di leen dimbali di leen financer ba ñooñ di attaquer ay nit seeni chambre vraiment c'est très grave sécurité bi fa lañ nekk université tey jii moo nekk zone bu gën a dangereux armée mexicain moo fa am boo amee problème ak nit da lay ñëw fekk sur sa néeg ak ay jaasi man mii di wax ak yow di bëgg nañ def perquisition sama chambre plus de 5 fois heureusement pour man fekkuma donc on est tous en danger le simple fait d'être un représentant de Sonko mën na tax nga nekk en danger parce que tey jii dañuy cibler léegi cibler tuñu masse yi mais dañuy cibler leaders yi kenn ku nekk ñu lay fekk sa nekk di la néewal doole kon donc loolu moo am barki Demba Ndiaye bi rek moo ci mujj Amadou Sow dañ jël ab jaasi gor ko ci bopp ak ci ginnaaw nga xam ne ni ci temple du savoir lañ ko defee lool kon loolu ñun barki démb la amul benn poursuite topp ñu ci kenn tey tamit defaat na lool te Amadou Sow boobu noonu may wax nii ba mu ñëwee waaju def tey exaction yi nii gisoon na ko démb menacé ko ba ñu génnee Amadou foofu mu daal di koy def Mouhamed kon donc lii vraiment c'est déplorable ñoo ngi koy ñaawlu ñoo ngi ci interpellé directeur COUD bi pour mu xoolaat taxawaayam ndax taxawaayam dafa far ñun ñëpp gis nañ li fi am ndax moom lay neex tey jii nii lépp nekkaat ci ordre bu bëggee nag léegi dootoo yaakaar police ak ñoom seen léegi fayanto mooy am ku la dóor nga dóor ko ku la jam nga jam ko situation yooyu nag bu ñu demee ba ci yegg day garaaw moo tax ñoo ngi koy interpeller mu teel a jug ci mbir bi teel a régler problème bi balaa muy dégénérer mosoo leen dégg fenn ñu naan étudiant Pastef yi ñooy attaqué musuñu attaqué kenn seeni mbir la ñuy def musuñu attaqué musuñ tooñ musuñ yàq donc ñoom ñoo fay nekk di tooñ ñoo fay nekk di attaqué ñoo fay nekk di jame te mën nañ fa rey nit à tout moment donc situation boobu vraiment foog ñu xoolaat vraiment tey suba laa toog ñu woo ma mettre ma au courant ma déplacé wu hôpital principal mais ba ma demee gis situation bu ñu nekk vraiment am naa li ma metti ndax situation yu metti la donc situation yu metti lañ nekk tey jii nii vraiment c'est déplorable ak fu ñu leen ko defee vraiment c'est déplorable te nag li ma ci gën a metti mooy ñooñu ñëpp wax bi mooy bëri rek mais day am toujours ñu leen di protéger ndax lii du première fois du deuxième fois du li guléet chaque jour day am tout le temps donc loolu vraiment foog ñu xool ko te keroog marche autorisée bi gis nañu ay étudiants maire national yor ay jaasi te université bi yëpp am na caméra ñu identifier leen vidéo yëpp di daw interpellé wu ñu fa kenn yóbbu ko justice wala ñu yóbbu ko conseil de discipline donc bés boobu waa Pastef defee lu ñu warul def rek automatiquement da ngay gis ñu dal seen kaw te léegi dëkk bi day mel ni kumba am ndey la ak kumba amul ndey kenn ku nekk mën nga bokk fi la neex ndax sart réew bi moo ko maye mais aussi munoo bokk fii nekk keneen warul bokk feneen ba tax nga koy néewal doole
ba tax nga leen di fekk seen néeg ba tax nga leen di attaqué force bu ñun ñoo leen ëpp doole fukki junni yoon ñoo leen dàq mobiliser téeméer junni yoon lu ñuy def nii tey jii nii dañu conscient moo tax defuñu la même chose mën nañ def la même chose te bëgguñu yegg ci cadre boobu donc ñoo ngi interpeller encore une fois directeur COUD Maguette Sène nga jël say responsabilité parce que keroog sa déclaration bi rek étudiants yëpp war nañ la ni vraiment ànduñu ci parce que déclaration boobu noonu xam nañ ni gëmoo ko sax parce que étudiants yëpp won nañ la ni sa déclaration bi déclaration caaxaan la véritable problème bi xam nga ko ñuy créer attroupement xam nga ko ñuy jam nit ñi xam nga ko ñuy rey nit ñi foofu xam nañ ko donc nañu régler situation boobu noonu balaa muy dégénérer donc loolu lañ leen di ñaan. juste une dernière question yaa ngi wax Yaasi ak Paka ci biir temple du savoir ñan ñoo ko fay dugal. mais étudiant opposition munoo def sax nga naan da ngay dugal Yaasi ci campus social bi ndax dañ lay jàpp rëkk sa ndigg topp la fu mbaxane doonee benn daan la munoo muusa ko waane ba def ko mais ñoom rek a koy def te gars yi am nañ ci ay preuve li ñuy wax nii du lu ñuy kii preuve yu tangible université am na ay caméra nañ génnee caméra jour marche bu ñu autorisé nga xool ñaata jaas yi ñoo génn ñaata weñ a génn ñaata leneen ak leneen a génn est-ce que loolu yoon la te nag dañ leen di ku leen di protéger ku dul kenn ku dul Maguette Sène waaw moo ngi gis exaction yooyu noonu du benn du ñaar du ñett moo tax it yàggul rek journaliste Dakar Buzz bi mbéj nañ ko fii ah te deful dara liggéeyam lay def te ñu ko def loolu vraiment duñ sax ay étudiants ay milice lañ te gars yi ñoo ngi siy teg bët te du mujjee fenn kaam bi du mujjee fenn parce que toujours dañ leen di protéger waaw mbir bi loolu la.